Ousmane Ama ba mu fi mujj Tmax da kaa daan Père Ousmane. waaw Ama dafa am fu mu jógee. Tmax da ko fee daanoon ndeysaan. tey mu war a bëre ndeysaan. waaw mi ngi bëre xale bu mën a bëre. waalo la telewuñu bëre ndeysaan. telewul bëre te ndaama la. ndaama la to day songu day riñaan Père Ousmane. Leewtoo addi dem la bëgg. dem la bëgg jël na ko jël na ko ah. laa dara xewul jàppante ne ñoom ñaar ba koy mbot ña ngay bëre ñoom ñaar jël na ko mbot bañ na Caatu Waalo bañ na laa Caatu Waalo fu mu jàpp baax na laa ilaaha illallah Caatu Waalo daan na ko lu xëy laa ilaaha illallah Caatu Waalo daan na ko ma ngay sant yàlla ma ngay julli away fa mu ko doon robbal nga jël mu Ama bu Malika